forum citoyen pour l'émergence ak advet mi nga xamné mom lañu andal tay suñu responsabilité moy li yonent bi dan def te alquran wax ko qum fa anzir jogal nga taxaw nga yete jogal nga taxaw nga artu ñu gis ni dañu jëm ci ay élection élection nak ci démocratie moy waxtu wo xamné dañuy yéssal suñu koluté ci ñi nga xamné ñom lañu denkon réew mi wala ñu né wolotuñ leen ñu jël koluté gogu jox ko keneen élection bu amé ci démocratie da fay laaj également ñu sukkandiku ci valeur yi nga xamné ñom ñoy valeur réew ngir ñu dem ci jamm génn ci jamm or li nga xamné mom lañu sétlu mom moy ci fan yi wessu dañu gis ci réseaux sociaux yi mo am ay nit djuto di jëfëndiko tariqa yi diko jëmele ci walu politique mais particulièrement di ci jëma tamtamal ay vote yo xamné bu féké nonu lay amé da fay nek vote confrérique confrère sangam votel candidat sangam confrère sangam na votel candidat sangam confrère sangam bu votelul candidat sangam dana yakule confrère sangam bu votelé candidat sangam dana am ndam ñu yakarni un pays kenn duko tabaxé par l'exclusion